baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyantoo wolof njaay nee na ndox du bàyyi yoonam yéenekaay gi di Rewmi Quotidien comme ni mu ko baaxoo di def at mu jot boobaak léegi ëpp na fukki at bu at mi di jeex dafay fësal juróom fukki nit ñi nga xam ne ñoo gën a influent ci at mi yéenekaay gi nee na Sahara Iyane Thiam ministre ca la bokk Mohamed Bougar Sarr ca la bokk Abdoulaye Daouda Diallo ca la bokk Barthélémy Dias ca la bokk ministre Dame Diop ca la bokk Abdou Karim Fofana ca la bokk Cheikh Tidiane Ba ca la bokk Seydi Gassama ca la bokk Sadio Mané ca la bokk Abdoulaye Diouf Sarr ca la bokk Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Serigne Mbaye Sy Mansour président Mbagnick Diop Cheikh Mouhamadou Ibrahima Niass Monseigneur Benjamin Ndiaye Serigne Mouhamadou Makhtar Laye Edouard Mendy Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade Guy Marius Sagna Sokhna Marième Faye Sall El Hadji Mansour Mbaye njiitu réew mi di président Macky Sall Aliou Cissé ak ñeneen ak ñeneen maanaam 50 personnalités yi gën a siiw ci at mi yëpp ma ngi ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien yéen a kaay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu manifestation bi nga xam ne waa Y'en a marre ak waa Franc-Francais Dégage ñoom ñoo ko bëgg a organiser autorisé nañ leen ko tey jii la yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ko dëggal lii Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu marche boobee bu ñu ko autorisé Moundiaye Cissé ak Alioune Tine ñoo ko waral ndax ñoom ñoo waxtaan ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk kaaraange réew mi di Félix Antoine Diome yéen a kaay gi de La Tribune tey jii ci àjjuma ji nag manifestation boobee boo muy tuule dana xumb loola ndax nag syndicat yi nga xam ne ñoo ci participer dinañu bëri ak coalition yi nga xam ne ñoom tim daan nañu joxe seen kàddu na danañu ko fekkee yéen a kaay gi de La Mandat xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall dafa bëgg a toog ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi ak société civile bi ngir nag ñu waxtaane lépp loo xamante ni pétrole la ak gaz ci réew mi waaye nag loolee waaye Yewwi Askan Wi ñoom Khalifa Ababacar Sall ak Déthié Fall dañoo lànk ba tëdd sa naaj waa yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien nee na waaye Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañu danañu porte plainte Djibril Ngom faux usage de faux waaye tamit danañu porte plainte ki nga xam ne mooy Macky Sall danañu ko yóbbu fa mbaxana doonee benn nee nañu sax danañu saisir waaye Union africaine te njort nañu ne carte d'identité nii nga xam ne moom lañ koy joxe am na nag ak càcc goo xamante ni ñoo ngi ko say mébét yéen a kaay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu wàllum corruption wàllum guerre am na ci ministère bi ñu dénk wàllum emploi ak wàllum tàggatoo nee ma ca Dame Diop yéen a kaay gi nee na lu jëm nag ci wàllum démarrage procès bi nga xam ne aju na ci construction ak équipement lycée professionnel yu Sénégal journal bi nee na jamono ji nag signature ministre Dame Diop rek la ñuy xaar promoteur bi moom nag dina xaar la ko waral bokk na ci nee na ay jegeñaale Dame Diop ñoo ko laaj lu toll ci fukk ci ay millions ngir nag ministre bi signé loolee yéen a kaay gi de Le Quotidien ak Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne moo jiite magistrat yu Sénégal sortie bu njëkk ni ki démb la woon wax na ci indépendance justice bi nee na nag bëri na ñoo xam ne ñoo ngi yàq deru justice bi waaye nag loolee seen gis-gis la waaye nag la ñu njortu ak la am wuute na daat nay wax ci li nga xam ne mooy conseil supérieur de la magistrature nee na nag njiitu réew mi di président Macky Sall di ko fekkee loolee yàqul dara ci seenub liggéey yéen a kaay gi di Sud Quotidien magistrat bi daat nay dalal nag xelu askan wi ci lu jëm ci élection yoo xam ne yu leer nañu lay doon journal bi di Les Échos nee na union magistrat yu Sénégal daan nañuy wax ci lu jëm ci mbiri Souleymane Téliko ci affectation bi ñu ko jëlee Thiès yóbbu ko Tamba ki nga xam ne moo jiite jamono ji union des magistrats yu Sénégal nee na Souleymane Téliko maanaam jokkoowul ak ñoom yéen a kaay gii di L'Info xëy di ñu xibaar naan ñu tojaange yi nga xam ne moom la ñu doon wax sa postu Abdoulaye Bibi Baldé mi ko jiite génn na wax na daan nay taqal nag ñi nga xam ne maanaam ñoom la fa wuutu yéen a kaay gii di L'As xëy ci lu jëm ci wàllum criminalisé borom ñaari tur yi opposition bi déposé nañ ab proposition de loi yéen a kaay gii di Vox Populi xëy wax ci lu jëm ci trafic passeport diplomatique yi niki démb am na nag ay agent ministère des affaires étrangères ak ay gendarme yoo xam ne déglu nañu leen sa dikk jamono ji dañu leen a garde à vue waaye nag gendarme yi ak ñi nga xam ne ay civil lañu kenn ku nekk da doon taqal boppam yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Assane Samba mu xëy jël xalimaam wax ci recrutement yi nga xam ne am na ci réew mi xam ne moo sonal nguurug Sénégal ndax bëri na ñoo xam ne amuñu benn njëriñ dafa ñu leen yóbbu L'Observateur nee na Macky Sall nag bu ngeen gisee mu mer ba maara détail ci recrutement yi la ko waral dañu ko andil benn facture 900 milliards yoo xam ne salaire la loolee moo xunduloo Macky Sall yéen a kaay gi di sunu làmb ñu xëy fekk fa Lac de Guiers numéro 2 muy càmbar combat Boy Niang ak Tapha Tine nee na Boy Niang bu Tapha Tine jàppee ci ngemb li combat bi jeex. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.